Rewmi 24 TV. cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ci topp bi nga xamante ne yéen ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi ndax dañu koy door rek caytu ak càmbar bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def kii di Bah Diakhaté mi nga xamante ne rek daal di woon nañu koy teg loxo ba placé ko garde à vue ginnaaw enquêteurs yi nag lañu yëkkati woon rek ci kaddu ñeel moomulee mbir leneen li nga xamante ne rek daal dinay fasaat lu leen rek lu dul compte Wave ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté bu ñu sukkandikoo rek ci source yi nga xamante ne rek dig la bawoo ko daal dinañuy def nag ab réquisition ci numéro 970 DIC BAC ginnaaw bu ñu exploité càmbaraat téléphone portable kii di Bah Diakhaté technicien yi nag jot nañoo def ab consultation boo xamante ne rek ci compte Wave am la daal di tukkee waaye nag lañ ca gis rek ci activiste bi moo di ne nag jot na xaalis boo xamante ne rek ci xayma toll na ci 10 millions de francs CFA expertise yi nga xamante ne rek ñoom ñoo doon amal boobu lee enquête ginnaaw nag bi ñu gisee ne yooyu lee xaalis yëpp ma nga jugee ko ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekkoon ci bopp nguur gi kii di Mamadou Gaye gis nañ ko ca yónneem xaalis ma Abdoulaye Timbo gis nañ ko ca Biram Faye gis nañ ko ca Alassane Djiba gis nañ ko fa ak ñeneen ñi nga xamante ne rek bokkoon nañ ci nguuru ko Macky Sall mu nekk suspect boo xamante ne daal dinañ koy def ci boobulee enquête waral élément yi ci seen jëmmi bopp rek daal di ci tirer conclusion yu leer nañ activiste bi di Bah Diakhaté nag ñu koy financé nekkul ñenn ñu nga xamante ne nekkul ñenn ñu dul ñi nekkoon ci nguuru ko Macky Sall ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wax ci président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye da dinay jógee ko Dakar nag niki tey ci suba ngir amal tukkib nemmeeku ak liggéey bi nga xamante ne rek fas nañ ko amal foofa ca Préa ak foofa ca diwaan bu Guinée Conakry niki ñaar fukki fan ak ñeent jàpp ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai bi ñu nekk ci atum 2024 moom chef de l'état ci jëmi boppam rek fas na yéen a amal ab entretien boo xamante ne rek day jur coopération bilatérale mu nekk mbir moo xamante ne rek lañ ca na mu mooy intégration sous-régionale jaarale ko nag ci naataangoom Cap Vert bi di wuyoo ci turu Jorge Maria Pereira Neves ak nga xamante ne rek moom mooy général Mamadi Doumbouya foofa ca diwaan bu Guinée du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw